5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaar mu mel ni nag mbir yi sax yemul ci Sénégal ndax sax ñi nga xam ne ñoo féete ci diaspora bi waa Pastef ñi nga amal li nga xam ne rek moo di seen i yëngu-yëngal di manifester ginnaaw Ousmane Sonko nag fan yi rek li nga xam ne jamono ji nag moo xew ci réew mi di Sénégal yu bëri di naqarlu ci anam bu ni mel ginnaaw Ousmane Sonko biñ ko woola rek dal koy teg ay fitna ba instant bi sax ma nga foofee ca l'hôpital jamono jooju nag ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi nag daan nañuy mer lool jamono ji nag ñi nga xam ne sax ñoo féete ci diaspora bi nag waa Pastef ñu ngi amal li nga xam ne rek moo di seen i yëngu-yëngal di wane la nga xam ne rek moo di seen i naqara jamono ji li nga xam ne rek moo xew ci réew mi di Sénégal mu nekk mbir moo xam ne itam doy na waar lool ki nga xam ne rek moo di njiital Pastef lii nag di Ousmane Sonko nag jamono ji nag Sénégal yu bëri daan nañ ko yërëm lool ci li nga xam ne rek ñi ngi ko koy teg ak ñi mu àndal mu nekk loo xam ne mbir mu doy waar la jamono ji nag ci réew mi di Sénégal ñi nga xam ne sax ñoo féete foofee ci diaspora bi jamono ji nag seen yëngal yi nga xam ne rek ñu ngi koy amal jamono ji nag ñi ngay wax rek Sonko solidarité mu nekk loo xam ne nag mbir mu doy waar la actuellement ci Sénégal Ousmane Sonko saa bu nekk rek buñ ko wooloo rek ñu gis ay film yoo xam ne rek dañ koy teg ak ñi mu àndal ka nga xam ne sax moo di avocat ba nag di maître Kaladour Ly jamono ji nag ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca France dem faju ngir ak wér gi yaramam.